mbokki Kennel gi TV ñi ngeen ni daan faral di suivre ci YouTube bi ak ci Facebook bi ñoo teewaat fii ci bërëb bi di Touba Kawsara maam feggoog fi nga xam ne yoon bi moo jëm ci wàllu garage maanaam bàyyi ko fi nga xamante ni tamit mooy yoonu Maniang Soumaré bi ñi ngi ci Carrefour boobu di leen fi ñëw nag di leen présenter émission boo xamante ni dañ koy defal wàccaayu màggal bisub Kennel Serigne Touba gi muy tombeek altine bii di ñëw ginnaaw gee buñ jullee gee ba noppi ngir plateau boo xamante ni la wàccaayu bisub Kennel Serigne Touba gi la waxtaani fi Serigne bi njàng fi xasida maam ci wàllu plateau boo xamante ni dañ ciy ubbil Serigne bi ngir bisam bii ñuy waajal le 14 mars moom mi ngeen di gis ni ci loolu wàccaay boobu ci lañ toll. plateau wàccaay lay doon waxtaane fi Serigne bi jàng fi xasida ci barke borom Touba ñu feggoo fi nag sëñ Sidi xam naa ne moom dinañ ko yaatal tuuti ci jotaay bi ngir mu mun a soññ mbokki taalibe yi ngir ñu mun koo teewee barke borom Touba sëñ Sidi kon bisimilah. bisimilah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di leen siyaare bu baax a baax lii nag bu ngeen gisee ngeen xam ne am na bis bu mag bu ñuy waaj muy bisu màggalu kenn borom Touba gi mu tombeek le 14 mars léegi nag ñu koy waajee ci ay plateau yoo xam si nii dañ ciy waxtaane sëriñ bi ak xasida yi loolu nag ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp rek muy tombeek altine bii di ñëw ginnaaw gee ci Kawsara kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp rek bàyyiwuñu kenn nag ñu ngi ci dalal ay borom xam-xam yoo xam si nii am na lu ñu xam ci sëriñ bi ñoo doon waxtaane sëriñ bi kon ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn képp ku dégg woote bi xam ne mooy sa woote kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Sidi kàddu yi am na solo soññee bi tamit am na solo kon mbokki taalibe yi ñu déggee ko noonu te jàppee ko noonu xam ni plateau bi fii lay amee ci maam bërëb bi nga xamante ni moom lañ tuddee Kawsara